mbokki julidi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngeek imam cheikh tidiane seydan ali cissé imam ratib bu medina baye ñu ngi koy ndokkel bu baax ci wër wi di wër muharram ci at mu bes mi di 1444 imam ñu ngi lay nuyu ñi baye la rek ak mbokk yi nga xamne ñoy lay deglu nga wax len ndokkel len ci at mi ak ci tamqarit gi bismillah alhamdulillah ma ngi len di fay ma ngi nuyu mbokk yeb di len tatagal di len ndokkel itam ci at mu bes mi ñu door atam bi jiri mi mu atam junne ak ñent semer ak ñen fuk ak ñent muharram nek wëru ñëk wi tay ji le juroom ben fan dafa wëru feñ na ci sentu bu ñëk bi samedi nekkon ben fan samedi ak tay juroom ben fan la boko xolé kon dimanche bi di ñew mo wara nek ñun suñu tam xarit manam mo nek tasu ana ci senegal moy guddi nga xamna ci lañuy def sen day rek ci lañuy yaala la sen jabori bu bëtt sen gaadi altiné mo nek ashura ku bëgg or mo moy or ngeene li wax yépp mu ci digënde ñaari guddi yoyu don tubi dan nako or mo ashura na dafa fekk yahudi diko or ci medina mu ne len li lan lañu nako musa daf ko don or mu ne man ma len gëna é ci musa dal diko or digi len nañ ko or bañ farataale ci mom wër koor nak mu ne legi nak kum neex oral kum neex dem bay atam mu mujj nak nena bu mo fi deewen fi kom mo fi deewen fekka don kon dana or ta soa bo pare do or ashura lo tax ñu bari di or ñaari bis waye nak dur force comme daf na suma fi fekkon te fekkul ko fi kon li nga xamne mom la mujj def moy or fari nañ am ji lolu wa ku man nak man or ta soa ak ashura lu doy mom lu baax lu doy bokk wer wo nak moy wer itam xarit bi ñu commencé ni insha allah dimas moy itam xarit yi manam moy ta soa moy juroom ñenteli fan guddi gi muy guddi altiné moy nek guddi itam xarit gi bari sedd altiné moy nek bisi ashura ku bëgg or mom moy or yeneen yi diglé yépp tam ci lañ koy def ci bis bi mom altiné yu yalla yalla dimbalé ñu wottu ñu ñun ñepp li nak manam wer wi danaka adina bi yépp yoon dafa mel dañu and ci dimanche moy juroom ñenteel altiné moy fuk danaka rew yi ñu wër ni ay rew yu sori yépp lool moy seen tam xarit dañ yalla def na ñun tam lool moy seen tam xarit lool déggolo gu yalla def té ni ñi yewuñ ko yalla yalla saxal lool ci digënté julli ñi yalla yalla def jamm yalla ñu yalla may ñu téwé ko yeneen tam xarit bari parce que nek rek yalla ñu fekk jamm ak yokkute zahir ak ci batin tam xarit bu ñew rek yalla ñu gënal du ngi xamné moko yidoon yalla yalla fajj mo la maaj yépp yalla yalla def jamm Sénégal yalla def jamm ci Afrique yépp yalla def ko ci aduna bi lepp ci barke yonnte Muhammad sallallahu alayhi wasallam barke Moulana Cheikh Ahmed Tidiane barke Cheikh Ibrahim radhiyallahu anhu ma ngi ndokkel ñepp nak ñepp Sénégal mo ngi ndokkel di ndokkel khulafaaw yépp ndokkel mbolem kilifa diiné yi di ñaanal yalla ñepp yalla yagal leen di yagal seen taxaway yalla bo lañu wottu ñun ñepp islam ta wottu ñu tam ci gem yalla wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillahi jerejef bashir jerejef amin ya rabbil alamin jerejef cissé kon mbokk yi mu ngi non tamxar gi dimanche la mudi tason bi juroom ñen téléphone bi guddi gi nga xamne comme nim ko waxe Sénégal ado neñ di ci def rerre dimanche la altiné moy besu ñaan gi mudi asura bi ñi ngi leen ndokal yeen ñep di leen wax kullu amin wa antum bi khairin ci atum 1444 jere ngeen jëf ci déglu bi ngeen di déglu al fayda.